was ñoo xamante ni mën nañoo bën a ñàkk a bind mën a bañ a lire mais am xarañteef ci métier boo xamante ni police daf ko soxla. loolu tamit day wane ñoom seen ñàkk a xam police ni mu tëddee. li may jeexale mooy. oui ci dossier boobu. waaw damay réaffirmer que dañu juum ci dàq bi ñu leen dàq. ñooñu dañu guddil Sénégal bëccëgal Sénégal aux grands hommes avec un grand H la nation reconnaissante ñooñu njukkal lañ leen ameel. mais ameeluñ leen tey génn leen ñu nekk ci guddi gu bët setagul te gis naa ci ñoo am na ci koo xamante ni ci ñi ma dalal xam nga lu mu jàng. maths physique informatique xam nga lan moo tax mu dellu. bi mu fa mu nekkoon di liggéey bi ñu defee appel à candidature bi dafa bàyyi liggéeyukaay bi mu doon liggéey ndax amour. quand même ci métier pour la police. dégg naa certains amoon nañ sax CDI. mais bien sûr te fa ñu nekkoon. mais bien sûr foofu moom la ñu bàyyi dem police. Oui. donc cela veut dire quoi cela veut dire que booy sol tenue kenn waratul tudd contrat. contrat bi gën a mag mooy risque bi nga jël ay at mën cee ñàkk sa dund saa boo xëyee suba ba ngoon jot. très bien alors loolu amour de la patrie la. ay patriotes lañ yoo xamante ni yu mag la beneen bi aussi mooy dégg naa ñuy wax ay récupération politique mooy ñi nga xamante ni ñiy wax récupération politique ce sont les gens qui ont passé leur temps à faire des récupérations politiques ñun nekkuñu ci récupération politique dañu am sensibilité pour ay sénégalais yoo xamante ni tey fañ nekkoon di liggéey dañ leen arrêté teg leen doole de façon injuste de façon inhumaine de façon illégale de façon inhumaine loolu la ñu moo tax ñu ne leen. delloosiwaat leen ci seen liggéeyukaay farata la te ñoom police la ñu bëgg te tey bu ñu sañoon ñu delloo leen police ma ciy def aussi benn porox ndollu. ñi nga xam ñoo nekk école police tey cette 52e promotion bi nga xam actuellement ñoom ça fait 13 mois qu'ils sont là-bas. fay bi état du Sénégal warlu ak ñoom fayeegu leen ko fayu leen ko te dañu waroon a génn aussi boobu ba tey donc loolu yëpp pour man police tey dafa soxla benn saytu bu ñu war a def muy police muy gendarmerie muy les sapeurs pompiers xam ne ñooñu dañoo génn ci ñun te seen taxawaay mënta ñàkk laaj nag benn taxawaay bu am solo boo xamante ni wañ lañ leen ko def parce que encore une fois ñi nga xamante ni ñoom ñoo sol tenue Mouhamed tax ñu mën a def suñu émission bi tranquillement mu wóor ma ne dinaa mën a génn fii ñibbi tranquillement loolu dafa am ñuy veiller ci suñu sécurité ak ci suñu bien et il nécessite toute l'attention toute l'attention du peuple sénégalais. Très bien alors et surtout des autorités. ci interpellation yooyu ci assemblée nationale revenir nga un tout petit peu sur ce qu'on appelle la liberté d'expression gis nañu taxawaay bi nga am sax ci sunu naataango Simon Faye ñu di la ci jaajëfal en tant qu'honorable député alors. ba nga soulever mbir mi dégg nga tontu lu ñu ci tontu itam. ndaxam mën nga ci dikkaat. waaw foofu tamit maa ngi ndokkeel encore une fois Simon di ko jaajëfal ci fête bi ñu génn nii. heureusement que dem na passé fête bi ak njabootam. taxawaay boobu ma am keroog moom laa waroon def en tant que journaliste. boo xamante ni jël naa risque yu bari dans la pratique de ce métier. waaw jël sujet yoo xamante ni wax dëgg yàlla dama ko doon def au nom de la vérité. te lu nekk mënoon na ma ci fekk mais encore une fois su kàddu dëgg jotee da nga koy wax liñ lay ñaan rek mooy nga wax ko teg ko ci dëgg teg ko ci xam-xam teg ko ci xikma muy sagesse te loolu je pense que ne su ma tuddee sagesse rek Simon Faye dafay répondre ci loolu en tout cas ñun ñi nga xamante ni moo ñu jiite ci métier bi koo xamante nii la bi ñu ko nee téye nañ ko jaaxal nañu ñëpp waaye bande annonce la. bande annonce waaw bande annonce la. ah oui bande annonce la parce que bu dee da nga ñëw ci métier bu mel ni mën a téye ku mel ni Simon Faye ku ñu téyeeti du ñu bett. loolu moo tax bi ñu téyee Abdou Nguer c'est une prise d'otage. doon nga ko jàppee. bien sûr prise d'otage Abdou Nguer deful dara ci kaso bi dañ ko jaay doole. deful dara ci kaso bi. deful dara ci kaso bi. wax na loo xamante ni daf leen naqari neexu leen. mais boo jiitee da ngay nangu déglu la naqari Mohamed yow mi métier bi ngay def tey ñaata yoon lañ lay wax la naqari. waaw ci lañ dëkkee. man en tant que journaliste en tant que politique mais mën nga nit ñi mën nañ bañ a d'accord ak yow. mën nañ la wax la naqari. absolument ku boot xaj. bukki baw la. ku yor li ñëpp yor li ñëpp moom soo ko yoree mais nit ñi am nañ droit jeter ci un regard critique loolu kenn amul maqaama ba duñ la ko def. donc encore une fois je pense que ne man je demande sa libération prise d'otage la Abdou Nguer et malheureusement pression bi président de la République wax ne nañ ko def ci justice premier ministre réaffirmer ko ne nañ ko def ci justice à l'Assemblée nationale moo nekk di porter ses fruits moo tax keroog bi procureur Ibrahima Ndoye di wax ne ba ci yàgg mu ne nous ne sommes pas des prédateurs ma ne ko attention buggoo ko doon waaye bëgg nañ la ko def bu ko nangu
buggoo ko doon waaye bëgg nañ la ko def bu ko nangu loi bii ñuy wax ni la loi interprétative seetlu nga keroog bi ñu waxee ba pare ñaata minutes la Ousmane Diagne wax 10 minutes et poussière su ma juumut lan la wax dane li Amadou Ba wax doyloo naa ko waaye yéen dafa mel ni justice bi jaar yoon mu gaaw moo leen gën a yitteel ci mu jaar yoon. il a évoqué ci lenteur yi ñu ko doon. parce que keroog dañu dal ci kawam ŋàññi ko. et c'était pas la première fois. c'était pas la première fois. et c'est l'occasion pour moi de vous demander naka nga koy jàngatee lenteur bu ñuy wax. sur la justice. déggoo premier ministre dama ne premier ministre keroog dama ne ko dama ñeewantu sa ministre bi di Ousmane Diagne. waaw parce que nit ñi am nañ ci moom yaakaar pression bi ngeen koy teg ni yàlla na bu mu antu. parce que amu leen droit teg ko pression moom mu ne fanweeri at ak juróom-ñett def naa ko ci magistrature mais mosuma nangu ñu teg ma pression. mosuma nangu ñu teg ma pression kon du ma ko tege tey. et c'est pourquoi bi ma defee sama conférence de presse j'ai demandé je me suis questionné sur le mutisme de l'union des magistrats du Sénégal. heureusement ñu génn ci suba heureusement ñu génn ci suba mais buñ ci yem. il faut que ñu réaffirmer seen taxawaay il faut que ñu xam ne justice. lu dara ëpp ko solo am réew. mais day nekk justice boo xamante ni du revanchard. gis nga sëñ bi. waaw Mohamed kuy jël revanche ku am haine ku am rancœur koo xamante ni sa xol bi kiñaan moo ci fees wala bëgg a fayantoo moo ci fees am moo place ci justice. parce que boo jekkoo. da ngay baale da ngay jekku ci jekkali waaye su boobaa dañuy solliciter sa xel bañ a solliciter sa xol. très bien alors te gis naa ne. oui xol yi. ñoo ngi koy solliciter bu baax donc et aujourd'hui dañuy tëj nit après dem di xool ndax def na dara ay cas yu bari yoo xamante ni tey ji da ngay gis ne c'est des dossiers totalement ay prise d'otage la yoo xamante ni war a mais Abdou Nguer encore une fois nañ ko bàyyi mu defi liggéeyam parce que ay waajur la bàyyi ci biti. très bien alors yaa ko évoqué léegi ci dans le cadre de la reddition des comptes gis nañu ci surtout ci gestion des finances publiques ak dossier Covid-19 bi autorités judiciaires yi muy 3 procureurs yi def nañu ak conférence de presse déjà bëgg naa ko jàngat ci forme bi am na sax ñu d'accord ci yenn it ci ay propos comme recouvrement 15 milliards procureurs yi waruñu ko wax mais analyse bu ñu war a mën a def ci forme ak fond boobu lekk génnuk 3 procureurs yi. waaw xam nga keroog dafa am ay contradiction waaw parce que boo déggee le procureur de la République dañ ne nous ne sommes pas des agents de recouvrement. bien sûr le procureur général. ñëw di tudd ay 15 milliards ak ça veut dire c'est une cacophonie qui veut dire ce que ça veut dire mais keroog boo leen di seetaan fàttaliwu la conférence de presse au procureur Aliou Ndao. oui avec les mêmes propos les mêmes la même tonalité c'était la même chose gis nga li ñuy xaar ci ñoom mooy li tax. ñu teg leen foofu ñu mate ko ba mat sëkk Mohamed encore une fois suma position ci ku jël alalu Sénégal ni ma demandé 5 milliards yi ne scandale bu mag la. c'est un scandale. noonu laa koy demandé ci képp koo xamante ni jox nañ la dërëmu réew mi. lillahi wa rasuli Sénégal dafa am problème mu hôpital Sénégal dafa am problème mu sécurité Sénégal dafa am problème mu tali Sénégal dafa am problème ci domaine yépp dërëm boobu domaine yooyu dañu ko soxla nañu fexe ba xaalis bi dellu foofu. yaa ngi dégg donc encore une fois que chacun joue son rôle avec la plus grande rigueur mu am rigueur am maandute surtout man loolu rek laay ñaan c'est-à-dire que ku jël et finalement nit ñi dañuy jaaxle. da ngay dégg ne nit consigné ne bàyyi nañ ko nit consigné ne téye nañ ko. maam tuuti lu benn contradiction en fait. Qu'est-ce qui se passe en réalité. oui au nom de quoi nit consigné ñu ne ko duñ la bàyyi au nom de quoi nit consigné ñu bàyyi ko mu dem. très bien ak koo mën a doon donc il faut qu'on soit logique. ci te gis naa ne y a une justice à double vitesse boo xamante ni premier ministre yéeneem dafa nekk di feeñ ci ne yow Ousmane Diagne doo autorité indépendante autorité politique nga lu ma la sant da nga ko war a def loolu moo tax d'ailleurs même sur la loi interprétative aujourd'hui oui nga xam mooy ay di jàmbat pour man ça interpelle la démission du premier ministre c'est aussi simple que ça c'est un désaveu parce que ñaata énergie lañ ci mobiliser ñaata compétence lañ ci mobiliser ñaata lañ ci mobiliser et au finish sa lan la jur. da nga jàpp ne yemul woon rek ci initiative wu le député Amadou Ba numéro 2. non dépassé na ko. ba ci premier ministre ba ci président de la République. non pas du tout yow tamit pas du tout. non pas du tout. dépassé na loolu non pas du tout pas du tout mais am na réew yu noonu le premier ministre qui est le principal instigateur. day remettre son kii.
son tablier. Exactement, exactement. Alors c'est aussi simple que ça. C'est ça ñu ñëw ci député Guy Marius Sagna sa naataango moom it évoqué na waat loi organique bu haute cour de justice en tout cas pour souhaiter que l'ancien président du Sénégal soit jugé pour des faits susceptibles de relever de la haute trahison dans le cadre de l'exercice de ses fonctions. J'ai envie de dire assemblée moom xam naa ne 15e législature bi bëri ngeen liggéey torop entre convocation ci commission yeeg plénière yi énormément de choses ma nga fay xew. Alors cette initiative de l'honorable député Guy Marius Sagna en tant que honorable député naka nga koy jàngate yow it. xam nga ki ñu woo koo xamante ni dafa yoroon Sénégal fukki at ak ñaar la. 12 ans. 12 ans. Tey jii député bi dafa am mandat des populations su jàppee ne moom. mandat boobu daf ci bokk mu laaj ñu wax président Macky Sall li ñu ko dénkoon c'est aussi simple que ça donc c'est un non-événement. Mais allant jusqu'à peut-être vouloir inquiéter un ancien président de la République pour ñu war ko mën a juger bu fekkee lan koy toppee. mais dara beesu moo ko def ci wàllu haute cour de justice mais Pape loolu du précédent dangereux. ci un président de la République. mais dara beesul y a des gens qui ont voulu à ce que bi Abdou Diouf demee am na ñu bëggoon ñu traduire ko en justice. Oui. bi Abdoulaye Wade demee am na ñu ne woon Wade lañ soxla sax.